Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér dafa jël ay ndaw yebal leen yebal ndaw gu mat ndaw nag muy sëñ Basiru Poroxaan bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo daje fii lañ ko recevoir hôtel Mamoun yéen la presse na ngi woon foofu mu wax ci kanamu àdduna yépp nag parce que du loo xam ne dañoo tëj woon ci néeg di ko wax moo tax xaw yu ma fi sutura li may wax yépp su ngeen duggee léegi ci YouTube gisaat vidéo yi mu wax ñépp dégg ko mu ne kilifa gi dem moo ma yónni nee na daf leen ñaan ngeen teg mbir yi ci suuf manifestation yi ngeen war a def suba ak fan yi di ñëw ngeen may ko bàyyi ko waaye yemul foofu li ngeen xam ne moo leen métti ci réew mi na ngeen ko tënk ci kayit teg ko sama loxo ma yéet ko moom dina ci dox lim ci war a dox bi loolu amee ndax dañoo am kuréel gu tudd M2D mouvement pour la défense de la démocratie bi mu amee mouvement bi yépp daje waxtaan ñu ne kilifa gi ñaan nañ ko nangul looloo andi woon dal bi amoon ci jamono jooju dafay baax ñu fàttali parce que jamono jooju bu ñu bàyyi woon xale yi continuer li ñuy def ñaari fan lañ ciy teg ñaar moo mun a am soit nguur gi dina daanu wala li fiy rot ci bakkan dina bëri trop man ci lañ ma doon doog a bàyyi le 6 laa génn ma jël le 8 laa génn le 8 mars ma jël sama responsabilité fii ci salle bi laa def conférence de presse leader yëpp nekk fi ne leen nii la demee M2D def conférence de presse ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñépp ñu bàyyi mu sedd kenn ku ne dellu këram loolu nag doonoon ndam ci Sénégal ndax àdduna bi yépp dañu ne xool leen modèle sénégalais bi du tubaab moo jóge fële ñëw àtte suñu du Nations Unies moo ñëw àtte ñu du Union africaine moo ñëw àtte ñu du CEDEAO moo ñëw àtte ñu ñun ñoo am suñu modèle fii ci biir réew mi ñu wane ni modèle boobu mi ngi dox ba léegi parce que nit ñëpp demoon nañ ba ne waaye nit ñi déggatuñu ni ñëpp wane ni am nañ fi ay kilifa yu ñëpp déggal ba suñu nee def leen di nit ñi nangu ko def ko mu woon ndam gu rëy télé yëpp wane ko France 24 BBC TV5 ñëpp def ci reportage ndam googu nag nga xam ne ndamu Sénégal la woon di ndamu suñuy kilifa diine waaye di suñu ndam ñun ñii acteurs yi nga xam ne seet nañu lu bari jox cër ak orma suñuy kilifa ba tax ñu ñaan ñu teg ci suuf suñu ndam la woon ñu nit ndam googu nag mi ngi waaj a ndërmeelu ndax fi ñu jëm su dee fañ a tegoon dossier bi lañ ko jëlaat ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam ci ay troisième mandat ki ay tëjaate ak ay reyaate fi ñu jëm li xewoon mën na xewaat ci lu yàggut te ñaanuñu ko yàlla te buy ñëw anam yi muy ñëwee dina gën a métti te kooku du doon ndamu kenn ci Sénégal am na nag lu ñu bindoon teg ko ci loxo kilifa gi li may wax nii bu doon giseeg moom yomb na ma du fii laa koy waxee damay toog wax ko yónnee nañu def nañ lu ñu mën a def pour mën a am gise googu pour waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi juróomi weer ci gannaaw boobu egsee gu ñu woon fii honorable présidente Aïda Mbodj ak docteur Cheikh Tidiane Dièye jóge nañ fii Ndakaaru taal seen oto dem ba Poroxaan fekk fa sëriñ Basiru Poroxaan ne ko sëriñ bi lii de lii ak lii waxoon nañ ko waaye lii ak lii moo am ci réew mi boobu ba léegi ñun nag ñu ngi commencé jaaxle te fi mbir mi di jëm kenn ku ne dina seet nu muy fagaroo te bu boobaa li muy yàq ci réew mi dina bëri kon mbir maa ngi bëgg a yàqu te ñépp seede nañ ni li koy yàq jógewul ci ñun parce que sénégalais nag li ci ëpp ku fayu la xam mbir maa ngi bëgg a yàqu te jógewul ci ñun amul lenn lu ñu mën a ne ñun def nañ ko te loolu moo andi coow li wala moo andi fitna ci réew mi kon waxuñu ko parce que dañuy wut ndimbal waaye bu dee réew mi bu amee fu mu toll
ñii nga xam ne ñoom la ñu jiital wóolu leen gëm leen ñuy kilifa diine faaw rek ñu wax ci parce que ñun ñëpp seen njaboot lañ